Serigne Cheikh Gueye mi nga xam ne yàlla def na moom moo sañci barab bii di ko ñaanal suñu boroom mu sàmm ko te aar ko lépp loo xam ne moom moo tax mu sañci barab bii te dara jiituwu ci muy jàngale alquran ak yar loola lam ca mébét bëgg ko ca yàlla na ko yàlla defal. wax dëgg yàlla am lu mel nii képp koo xam ne am nga lenn lu lay ñor ci diine da nga xam ne lu am solo la, ndax jamono bi ni mu jaxasoo ndaw ñi ni ñu fëxee am ci yeneen yoo xam ne dañ caa jëm ngir àdduna. bu amee ndaw loo xam ne daanaka amagul fanweeri at wala ca lay toll mu ne damay jàngale alquran, loolu itte la. yemul ci ne damay jàngale alquran waaye damay dem samp daara, loolu yaakaar naa lu ama am solo la. te yaakaar naa loolu it bu ko defee du loo xam ne dañ naan guléet ci moom, ndax man yàlla def na ne ñi ma xam ci ak njabootam wala aw askanam ñu ci bari dañuy jàngale alquran al karim. mën naa ci tudd ku mel ne ki sëriñ Abdou Gueye muy sëñ Abdul Ahad Gueye, mën naa ci tudd ku mel ne ki sëñ Moustapha Gueye mii, sëñ Xaadim ak ñeneen ñoo xam ne daanaka ci aw askanam ñoom ñëpp daanaka dañoo jël alquran al karim def ko mu nekk seen ab tool. loolu nag lu ama am solo la loo xam ne yaakaar naa li sëriñ bi bëggoon ci dëkk bi ba dañuy wax ne waxoon na ne li ma gën a bëgg mooy nekk Tuubaa di fa jàngale alquran, te loola xëy na lee suñ boroom dogalu ko ci moom. kon yéen ñi nga xam ne yàlla def na ngeen di taxawee loolu ci dëkk bi dañuy wax ne yéen a nekk ci li nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi gënoon a bëgg, ndax dëkk bii di Tuubaa moom lu ñu fi man di wax it ak lu ñu fi man di def loolu lépp lu fi wàll si la, waaye jëmmi cosaanal dëkk bi moom mooy diine. te ku ne diine da nga wax alquranul karim. kon dëgg-dëgg dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla na ko yàlla aar. di wax ne wax dëgg yàlla am kontaan nañ ci moom lool ci taxawaay bu amee solo nii, te lépp itte ju kawaay rek waral ko. bu ko defee xam naa ne ngir njëkkante ak waxtu wi, ndax xëy na lay suñuy kàddu mënees na ko tënk ci lu mu bari fukki simili ak juróom, ngir ne waxtu wi mi ngi dem te léegi mu xaw a timis. tomb bi nga xam ne xëy na le moom lañ jël ngir bëgg koo waxtaanee bëgg koo laabirante ak mbokk yi du lu yees. mën na maa wax ne boo toogee ay jàngalekatu alquran ne da ngay wax ci alquran dëgg-dëgg nag yaa ngi wax loo xam ne daanaka mënoo caa wax loo xam ne ñoom xamuñu ko la njëkk, waaye ci buntab fàttalante la, waaye ci buntab ñeneen ñi nga xam ne xëy na lee dañoo bëgg a jariñu wala ñu bëgg a xam ñoom ñu xame ca ñu jariñoo ca dëgg-dëgg loolu rek lay doon. tomb bi nag manees naa wax ne dafay delluwaat rek ci jëmmi alquran ak niñ ko war a jàppe, waaye ni ko sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàppe woon. xam ngeen ne alquran ci tënk rek mooy jëmmi téere bi nga xam ne mboolem li yàlla wàcce ci ay téere mooy téere bi ci gën a màgg, waaye mooy téere bi ci ëpp ab dayoo. lay wane ab dayoom rek bokk na ci mooy dañuy wax ne kasratul asaami tadullu ala anna al musamma saami, maanaam bari ay tur day tegtale ne la ñuy tudd lu kawe la waaye lu tedd la. alquran nag xam nañ ne yàlla dana ko tuddee quran, wa quranan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala muks. léeg-léeg yàlla tuddee ko furqaan, mooy luy taqatle diggante dëgg ak caaxaan, tabaraka allazi nazzala al furqaana ala abdi. léeg-léeg mu tuddee ko alkitab, nga xam ne mooy jëmmi téere bi gën a am solo ci mboolem téere yi, te mooy alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. léeg-léeg mu tuddee ko zikr mooy lan, mooy loo xam ne day ñëw di fàttali, wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. ak yeneen tur yoo xam ne dana ñëw ci alquran nga xam ne ay melokaan la ci alquran al karim. loola la muy tegtale mooy màggaay goo xam ne màgg na ko, waaye tedd goo xam ne tedd na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen fonk alquran ak koor, ndax koor dafay ñëw di ràmmu nit ki ëllëg moo ko alquran. koor gi daf naan suñ borom kii kat maa ko tere woon ay bànneex ci lekk ak naan ak ci sëy ci bëccëg bi. alquran ne kii kat daf ma daan jàng ak di ma jàngale, waaye di ma taxawee guddi yi di ma naafila. kon yow yàlla suñ borom nag ma tin ci moom. kon alquran dafay tin jullit bi, dafay tin nit ki ci boppam, daf koy ràmm.
beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xolu doomu aadama dafay xumaat comme ni ak weñ di xumaate ñu ne ko yow yonent bi boo boobaa lan moo koy setal mu ne mooy jàng alquranul karim ak di ziyaare ji bàmmeel yi kon la ca jiitu ca la mu wax rek mooy jàng alquranul karim loolu nag moom moo waral bu nu jëlee sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuba radiyallahu anhu ci tënk mu jël alquranul karim defoon ko mu nekk dundam defoon ko mu nekk léppam ndax ñun ñëpp xam nañ ne bu ñuy tudd masaadiru tashri' mooy yi nga xam ne ci la ni sukkandiku ngir yoonal dara ci diine ne dafa dagan wala dafa araam wala dañ ko sib wala dañ ko sopp wala ndàngam delluwaay bi ci jiitu mooy alquran delluwaay bi ci jiitu mooy alquranul karim bu ko defee sunna doog a ñëw ijmaa doog a ñëw qiyaas doog a ñëw waaye li jiitu rek ba ci mazahib yi boo jëlee Shafii Abu Hanifa Malik ñoom ñëpp boo leen jëlee seen ay usul seen ay cosaan ci seen ngir buñ koy tudd la ca jiitu mooy alquranul karim nga xam ne mooy balluwaay bi jiitu moom kon loolu dafay wane solo su mu am moo taxoon sëriñ bu mag bi fonkoon ko lool ba doon wax ne tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwati al wusqa allati hiya nuuru mooy dama ngoy ci buum gu dëgër gi mooy ban mooy alquran mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu hablullahi mooy lan mooy alquran nee na kon dafa ngoy ci alquran waaye dafa ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na feneen fu mu jëfandikoo waat baat boobu ne maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadi alqaidi albasiri almuayini mooy damay ngoy ci alquran man Serigne Touba kem ni nga xam ne noonu la silmaxa di ngoyee ci loxab ki nga xam ne moom moo koy wommat nga xam ne fu mu ko jaarloo mu jaar fa nee na noonu lay ngoyee ci alquran am na feneen fu mu jëfandikoo waat baat bi daan ne masaktu bil kitaabi da iqaama li salawati al xamsi bi istiqaama mooy dama ngoy ci alquran al karim waaye boole kooku di taxawal julli juróom waaye nag sax ci li nga xam ne moom mooy ak njub te mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy fastaqim kama umirt inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika waaye it nee na alquran al karim booleem ñi nga xam ne ñoom lay yar nee na ci alquran la leen di yare nee na ñi àndoon ak moom nga xam ne ay borom yi xam-xam lañ nee na yar gim leen di yar mi ngi ko jaare ci alquran te nee na alquran jooju du ko wottee ak dara quranu ahmada la abghi bihi badalan bihi aquudu ila rabbil waral ulama am na feneen fu muy waxe ne sama njàqare li ko dañal mooy alquran al karim ci laay jubale sama bopp man Serigne Touba waaye ñi ànd ak man ci alquran laa leen di jubale bihi zaala gammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba bi muy dem ci ab tukkeem it ci géej gi nga xam ne mi ngi doon bind xasida ak asiru maa al abrari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru jamono boobu nee na alquran moo ànd ak moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahaaba rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri xiina adu kon ànd ndoom mooy alquran bi mu demee bay ñibbisi di dellu si ci tukki bi it nee na alquran al karim la indaale kon bi mu dem alquran la àndal bi mu ñëw alquran lay àndal wa inni ila qawmi aubu bihi abba mooy bu may dellu ci sama nit damay dellu ak alquran aubu bihi abba nga xam ne loolu maf'ul la boo xam ne mutlaq la dafa ñëw ngir di ko tawkiid di feddali li muy wax nga xam ne damay dellu ak alquran ci lu wér-wér beneen bi it am na fu mu waxale boppam ne yéene naa man Serigne Touba dama engagé wu te mbooleem jëf yépp mi ngi aju ci yéene booy julli booy jàpp booy sangu farata lépp rek jaamu yàlla yi li leen di tàqatle ak moroom ya mooy yéene ji waaye jaamu yàlla yi ak aada yi léeg-léeg la leen di tàqatle mooy yéene moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama al a'malu binniyat mbooleem jëf yépp dafay delluwaat ci yéene moo tax sëriñ bu mag bi doon wax ne nawaytu wal a'malu binniyati talazumi al hadisa kal ayat man Serigne Touba yéene naa te mbooleem jëf yépp mi ngi aju ci yéene sama yéene mooy lan mooy taqoog alquranul karim ak hadis te mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na feneen fu mu waxee ne man Serigne Touba sama wéttal mooy alquran nee na benn wéttal laa am mooy alquran ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kitaabu xayril xalqi li aniisu xadiisu xayril xalqi li aniisu baada kitaabi man huwa al aniisu xadiisu xayril xalqi li aniisu mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wéttalam
waaye nee na baada kitaabi man huwa al anis ginnaaw téerab ki nga xam ne moom mooy wéttal te mooy yàlla suñu borom kon moom nee na alquran al karim mooy wéttalam waaye wax na it ne alquran mooy cosaanal xam-xam yépp nag xam-xamu fiq xam-xamu tawxid xam-xamu naxu muy xam-xam yi nga xam ne daa jëm ci lislaam ak xam-xam yi nga xam ne daa jëm ci làkku arab ba ci li nga xam ne mooy wàllu géographie ba ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu falsafa nga xam ne dafa jëm ci wàllu science nee na mboolem xam-xam yooyu balluwaay ba wala cosaan la mooy alquran al karim ca la waxee ne kitaabu xayril wara aslul ulumi maan wa huwa alkitaabu allazi man raddahu xurima nee na alquran mooy cosaanal xam-xam yi waaye mooy téere bi nga xam ne képp koo xam ne bañ nga ko nanguwoo koo jege wala delloo nga ko nee na dañ lay xañ aw yiw waaye dañu lay xañ li nga xam ne mooy aljana waaye wax na ne it àgg gi mu àgg ci yàlla la ko ca àggale mooy alquran àgg ci yàlla nag tekkiwul ne yàlla daa nekk ci ab barab bañ ko fay fekk ndax isla lahu mislun wala zaman wala lahu jinsun wala makan fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daka rabbuna al ahad waaye la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca xadis ba mu bàyyi ko ci suñu borom muy xadisul qudsi yi mooy jaam bi buy def farata yi wëlbatiku di def naafila yi day dem ba déggam gisam tàllalam léppam rek day wëlbatiku nekk yàlla suñu borom nga xam ne bu ñaanee yàlla mu jox ko waaye bu musloo yàlla suñu borom ci dara yàlla musal ko loolu mooy àgg ci yàlla jaam bi dem ba léppam di yàlla huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawwala nga xam ne lépp looy gis rek yàlla suñu borom nga cay gis waaye nee na la ko àggale ci yàlla la ko may loolu nee na mooy alquran qarirtu biha aynan walin nafsa tayyabat wasaltu biha lillahi dil fatqi wa ratqi nee na alquran ci la sama xel dale ci la sama bakkan teeye waaye ci laa àgge ci yàlla mi nga xam ne moo taqatle asamaan yi ba pare teqatle ko te mooy awalam yaraw alladina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan fa fataqnahuma mooy dil fatqi wa ratqi waaye nee na alquran mooy diineem waaye mooy sellal bakkanam waaye mooy wéttalam kitaabu ko diini wa huwa xilli wa mu'nisi mooy diineem mooy xaritam mooy wéttalam hadaani bihi lhaadi nee na ci la ko yàlla jubale moom Sëriñ Tuubaa wa nafsi bihi zakka waaye nee na bakkanam ci alquran al karim la selle kon moom mënees naa wax ne alquran al karim mooy léppam toon na wax ne alquran mooy diineem mooy léppam waaye alquran ci lay amee bànneex loolu lim ko wax ci ay bindam bari na lool sax nga xam ne kenn xamul lu mu toll mën naa ci indi rek lu mat ñaar wala ñett ci ay abiyaat yoo xamante ne si dafay wane alquran nekk gi nga xam ne moom la nekk bànneex ci moom sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daa wax ne lépp luy neex nee na moom sëriñ Tuuba buñ ko jàppee lu neex yi neexul ci moom nee na moom lenn rek la jàpp ne mooy li neex te mooy alquran ca lay waxe ne ida qaratun qaadati alxalaawa li kalkali wa taabati tilaawa ayatuhu tamxul ana walkasala xawat xalaawatan tafuuqu lasala tartilu dikrika gadala zaati lii wa bi ridwani sunta zaati nee na alquran moo koy faral ay coonam moo koy faral ak tayyal waaye ay aayam moom alquran nee na am na neexit woo xam ne daa kawe lem ci neexit waaye wax na ne alquran mooy trésoram mooy darajaam mooy tedd ngaam ca la waxe ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamcu fiddatin wala jamcu dahab nee na moom Sëriñ Tuuba trésoram li muy denc mooy alquran ak xadis ak teggin waaye nee na du xaalis du urs du leneen ndonaam waxal na boppam ne man Sëriñ Tuuba sama ndona ci liñ koy sàmme ci liñ may lëggéeyale nee na ku ma bëgg a lëggéeyal ci sama ndona nee na la ca gën a gaaw mooy alquran ak sunna bi xidmati lkitaabi walxadis yasbutu la bi dahabin mawrusi kon mboolem ñi nga xam ne ñoom dañoo jël alquran def ko mu nekk seen ab lëggéey loola manees naa wax ne mooy li gën a gaaw ci am ngërëmal sëriñ bu mag bi am na feneen fu muy waxee nga xam ne nee na alquran ci la ko yàlla fegale bàkkaar ci la ko yàlla fegale bokkaale ci la ko yàlla dàqale ay noonam ca la waxee ne kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihi l aadaa wa danba wa shirka kon moom manees naa wax ne alquran mooy léppam mooy ak dundam moo tax mu waxal boppam ne
képp koo xam ne da ngaa wax ne ci man Serigne Touba nga bokk nee na ngay sax di jàng alquran waaye képp ku bëgg ngërëmal yàlla na nga settantal alquran ca la waxee ne qultu fa man yurid rida rahmani fal yuthbitan tadabbur alquran yi waxaat ne texe ñeel na jàmm boo xam ne day jaamu yàlla jaare ko ci alquran fa tuuba li abdin yabudu llaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqi karba loolu moom moo waraloon mu sampu ay sëriñu daara fàtte naa sax maanaam bu ñuy wax ay xasaa idam yi ñuy jàng nee na xasaa id yi ci alquran la ko tibbee néewaa na nga gis xasida goo xam ne Serigne Touba tënkiwu ko ab aayab alquran ca la waxee ne atat fi imtidaaxi lmustafa ayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yaaruju xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraj nee na tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi koy génnee ci alquranul karim moo tax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ginnaaw alquran ak xadis say bind moo ma gën a lépp ginnaaw alquran ak xadis la wax léeg-léeg nag dafa am benn phénomène bu xew phénomène bi xew mooy léeg-léeg day am ñoo xam ne dañoo bëgg a jël leneen teg ko ci kaw alquran nag dara féetiwu ko kaw te képp koo xam ne da ngaa jàpp ne da ngaa bëgg lu neex sëriñ bi ba tax nga jàpp ne am na leneen lu kawee alquran al karim kooku mi ngi ci njuumte waaye kooku yi nekkul ci li sëriñ bu mag bi bëgg ndax moo waxal boppam boo demee ca masalikul jinaan bunt bi mu wax ne faslun fi tilaawa am na fu muy waxee ne wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi azamu am na ñoo xam ne dañu ne ñoom ci tasawuf lañ bokk waaye ñoom dañoo jàpp ne la ñu nekk moo gën a màgg alquranul karim nee na ñooña nag la ñu nekk ay caaxaan la ak duur la waaye la ñu nekk du dëgg ndax nee na alquranul karim amul lenn lu ko gën a tedd amul lenn lu ko gën a màgg kon mbokk yi loolu ab buntu la woon rek boo xam ne dañ koy fàttalante ci lu jëm ci alquranul karim ak jàpp gi nga xam ne moom la ko sëriñ bu mag bi jàppoon mën na maa wax ne daanaka këyit yi ma yor yëpp daanaka ci loolu la jëm waaye ngir tënk rek ak xataayu waxtu yi ak bàyyi yeneen mbokk yi incha allahu ñu ñëw moo tax xam naa ne dañuy yamale foofu kàddu yi waaye bala ñuy tàggoo rek am na lu am solo loo xam ne warees na koo bàyyi xel maanaam man dama seetlu benn zahira maanaam bu ma ne loolu mooy benn mbir benn phénomène boo xam ne am na ci dëkk bi maanaam loolu nag mooy lan mooy daa mel ni ki dama mos a dégg Sidi Lamine Niass yàlla na yàlla yërëm ko mu wax lu am solo dafa wax mu ne mbooleem ñi nga xam ne seen ay waajur ak seen maam yi dañ doon jàmmaarloog tubaab bi di ñu tudde mu xaawama di def résistance nee na boo demee tey ñoo ñëpp seen ay dëkk mën nga ne tubaab bi am na fa ay école am ay jàngukaayam waaye nee na ba mu des dëkk bii nga xam ne mooy Touba loolu nag da koo wax ngir tagg Touba ngir bàkkoo ko ci Touba waaye tey bu ñu xoolee loolu tekkiwul ne njàngum tubaab baaxul waaye système bii ko Sénégal di jànge baaxul te bu ñu xoolee Touba tey man li ma seetlu mooy daa mel ni nit ñi léegi njàngum diine ak njàngum alquran dañ koo bëgg a wan ginnaaw léegi maanaam xale bu juddu rek dañu naan nañ ko yóbbu ci école tubaab maanaam bu ngeen doon xool Touba tey ñaate école privée moo fi nekk yoo xam ne français la maanaam man li ma bëgg a wax foofu dafa am ndono loo xam ne Serigne Touba dafa ko fee bàyyi woon ndono li nag dara jiituwu ci Qur'an ak xam-xam waaye ndax moo waxal boppam ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadisu qaalahu daymaani léegi nag da ngay gis xale bi yéen ñi jàngale alquran xam ngeen ne léeg-léeg ñu jox leenu xale dañ koy yàkkamti ci mu mokkal ngir lan bu mokkalee sax duñ ko fa bàyyi dañu naan ne dem jàngi tubaab waaye léegi mbokk yi bu ñu xoolee bu fekkee dañoo jàpp ne njàngum tubaab ci la adduna nekk ndax nañ seen bopp ndax yaakaar naa Touba li ko sanc ba li ko aksil fii ba mu nekk ñaareelu dëkk ci Sénégal du njàngum tubaab beneen bi ci tege mooy bu ñu doon xool Sénégal bu fekkee adduna rek la ñuy wër Jili Mbay yàlla joxoon na ko adduna sëñ alxaaji Jili Mbay Njuga Kebe mii yàlla joxoon na ko adduna sëriñ Mbuub mi fi nekk yàlla jox na ko adduna bu fekkee alal la ñuy wax Ablaye Ja bi nga xam ne mooy organiser Sénico yàlla jox na ko alalu adduna waaye ñoo ñëpp tey mënoo wax ne kenn jàng na ci tubaab luñ ci xam dañ koo dabaatal kon lan moo tax ñu bëgg a jàpp ne adduna ngir mu baax français la te man damay faral di wax ne système mu njàngum français mii ñu ko di ko defee ñun ñëpp nañu bàyyi xel ne dëpp wut ak diine
man yàlla def na ci école yi laa nekk waaye ñun jullit bu ñu nuyoo lan la ñu xam asalaamu aleykum léegi xale bi buy jàng tubaab li ñu koy tàmmal mooy bonjour bonsoir xale yi moom ku ci xëy suba bonjour ngay wax bonsoir loolu nag du nuyoo jullit ñun jullit asalaamu aleykum lañ ko xamee bi ci des mooy ñun lislaam dañoo jàngal ne góor ak jigéen dañoo war a nekk fee ñee nekk fee dañoo war a tàqalikoo waruñoo jaxasoo léegi bu ñu xoolee ci njàngum tubaab ñoom dañoo gëm ne góor ak jigéen boo tegee góor da ngay teg jigéen damay jàngale ci benn école bu ma duggee damay tàqatle góor ñi ak jigéen ñi waaye jàngkatu tubaab bi moom bu duggee day teg góor teg jigéen maanaam moom dañoo jàpp ne góor bu toogee rek jigéen daa war a toog ci wetam loolu moom moo nekk ci réew mi bi ci des mooy bokk na ci lii gën a doy waar mooy dëkk bii di Touba bu ñu demee ba tey ñuy feetu chrétien yi maanaam Serigne Touba kan moo ko gënoon a bañ nasaraan maanaam bu mu ne nasaraan Serigne Touba jàngal laysal birru xasiid ak laysal birru yaa jumlatan xat sallasu xasiid ak bushra lana xat atana Serigne Touba ni mu bañe woon bokkaale ak pas-pasu nasaraan yi ak li muy wax ci ñoom tey bu ñu demee ba ñu ne Serigne Touba ab dëkkam tey ñi ngi jàng tubaab waaye école tubaab yooyu tey bu Noël jotee dañuy feetu Noël bu Pâques jotee dañuy feetu Pâques naka noonu it Ascension dañ koy feetu mboolem xeetu nasaraan yi dañ koy feetu léegi nag loolu far benn sax loolu da ngay gis ne léeg-léeg ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk dëkk bi nekk ay kilifay dëkk bi boo demoon tey Serigne Mourtada ñaata école la fi taxawal yoo xam ne njàngum al arabiya al islami yi la njàngu diine ak arab waaye tey école yooyu boo xooloon tey ña ngi koy gàddaay maanaam fan lañ jëm mooy ci njàngum tubaab la ñu jëm maanaam man moom li may wax mooy ci gàttal rek ci tënk mooy nañu bàyyi xel ne tubaab bi ba léegi moo ñu moom ndax nit bu la jàngalee ne boo jëngul sama làkk yow doo dem fenn amul njariñ wallahi li ma leen di wax nii man lii may def nii di ko wax nii ci olof bu ma neexoon ba fii ak jataay bi di jeex mën na maa wax tubaab yàlla def na loolu alhamdulilah te jaruma ci école jënguma ko ci école waaye damaa dem ba jëmmi jamono damaa xaw a seexlu sax wax baatu tubaab ndax li ko waral bu ma xoolee tubaab yi fi ñu jaar ak Serigne Touba tubaab yi fi ñu jaar ak suñuy maam ñu xeexal leen ba pare ñu wëlbatiku daan leen ni rangale ñoom ñëpp boo demee ca caaro yi cimetière ya ñoom ñëpp faat leen maanaam daal maa ngi jéggulu waaye li ma bëgg a wax mooy daal sëriñ bi moom ndona li mu fi bàyyi moom am na lu koy ruur di ko sànq te kenn réglementé wu ko jàpp naa ne nag école tubaab sax bu dee am ci dëkk bi war nañoo fexe ba école tubaab yooyu ñu jàngale fa diine jàngale fa lislaam waaye tubaabu kese diine rëxu ko maanaam loolu moom catastrophe la ci dëkkub Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullah